أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV xanaa ma daal di fàttali rek ñuy soog a ñëw ci canal bi ñu bees ñi canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm ci lugatul arabia mooy langue arabe wala yeneeni matière incha allah rabbi li si demee ni ilmul miras wala mustalah al hadis wala ilmul balaaga ilmul arud yooyu yëpp incha allah rabbi matière yooyu yëpp fas yéene am nañu yéene jàngale ko fi incha allah rabbi kon bu fekkente ne kon yow loolu yittal na la kon canal bi sa canal la ñu ngi leen ñaan kon nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne ñoom tamit lii yittal na leen bu ko defee yow tamit yàlla may bind la ci tiyaaba tey nag suñu leçon tey ñu ngi ci ñeenteelu tamrin mooy suñu tamrinu raabi mooy suñu exercice su ñeenteelu exercice moo tax mu ne adxil laysa alal jumalil atiya adxil na nga dugal laysa na nga dugal laysa ala jumalil atiya ci jumla yi di ñëw mooy phrase yi di ñëw mooy phrase yi nekk suuf nee na nga ci dugal laysa xam nga boo xoolee leçon bi passé jàngal nañu woon laysa nan ngay def laysa nan dañ koy dugalee bu nekkee mufrad bu nekkee mu jamu bu nekkee mu annas bu nekkee mu zakkar laysa bi nan nga koy employé nan nga koy liggéeyee léegi mu bàyyi la mu ne la yow léegi na nga dugal fii laysa ci jumla yi di ñëw mu xool ndax comprendre nga ko wala comprendre noo ko moo tax ma leen di soññ ngeen xool seen kaye ngeen koy bind exercice ngeen koy bind léegi moo tax mu ne adxil laysa na nga dugal laysa alal jumla li atiya mooy jumla yi di ñëw mooy phrase yi nekk ci suuf na nga fi dugal laysa xam nga fii dane albaabu mughlaqun albaabu mughlaqun albaabu mooy buntu bi mughlaqun dafa tëju albaabu mughlaqun buntu bi dafa tëju albaabu mughlaqun buntu bi dafa tëju léegi boo ci dugalee laysa boo buggee wax ne buntu bi tëjuwul danga ci dugal laysa kon day nekk forme négative boo ci dugalee laysa kon nan ngay wax danga naan albaabu laysa bi mughlaqin albaabu laysa bi mughlaqin albaabu laysa bi mughlaqin buntu bi de tëjuwul loolu da ngeen koy bind seen kay albaabu laysa bi mughlaqin albaabu mooy buntu bi laysa bi mughlaqin tëjuwul kon laysa nga ciy dugal fii tamit noonu la mu ne almaau baaridun almaau baaridun almaau mooy ndox mi baaridun dafa sedd ndox mi dafa sedd mooy almaau baaridun ndox mi dafa sedd léegi boo ko bëggee def négatif mooy nafyu laysa nga ciy dugal kon danga naan boo bëggee wax ne ndox mi seddul danga naan almaau laysa bi baaridin almaau laysa bi baaridin almaau mooy ndox mi laysa bi baaridin seddul gis nga boo ci dugalee laysa kon mooy def nga ko forme négatif nga ne almaau laysa bi baaridin almaau laysa bi baaridin mooy ndox mi seddul boo ne almaau baaridun mooy ndox mi sedd na léegi boo ko bëggee def négatif danga ci dugal laysa kon danga naan almaau laysa bi baaridin mooy ndox mi seddul ñetteelu misaal bi fii mu ne xisaam maridun xisaam maridun xisaam maridun boo koy tekki mooy xisaam mooy ku ñuy wax xisaam maridun dafa tawat mooy dafa feebar xisaam maridun mooy ku ñuy wax xisaam dafa feebar bu la neexee nga ne Mustafa maridun
wala Samba maridun yow yaay xool Hisaam turu nit la moo tax mu ne Hisaam ku ñuy wax Hisaam maridun dafa tawat mooy dafa feebar léegi nag boo bëggee wax ne Hisaam tawatul mooy feebarul danga si dugal laysa nga ne Hisaam laysa bi maridun Hisaam laysa bi maridun Hisaam laysa bi maridin danga naan Hisaam ku ñuy wax Hisaam laysa bi maridin feebarul dara jotu ko laysa bi maridin ngay wax Hisaam laysa bi maridin loolu mooy Hisaam ku ñuy wax Hisaam dara jotu ko mais boo ne Hisaam maridun mooy Hisaam dafa feebar ku ñuy wax Hisaam dafa feebar boo ne Hisaam laysa bi maridin mooy ku ñuy wax Hisaam dara jotu ko beneen bi fii mu ne abi naimun abi naimun mooy sama papa dafa nelaw abi mooy sama papa naimun dafa nelaw léegi boo ci dugalee laysa nga def ko forme négatif kon danga naan abi laysa bi naimin abi laysa bi naimin abi laysa bi naimin moom ngay bind fii mooy abi sama papa laysa bi naimin nekkul ku nelawul abi laysa bi naimin sama papa nelawul gis nga fii tamit noonu la mu ne fii ad-darsu sa'bun ad-darsu sa'bun ad-darsu sa'bun mooy leçon bi dafa jafe dafa naqari dafa jafe ad-darsu leçon bi sa'bun dafa jafe léegi boo bëggee wax ne leçon bi jafewul danga naan ad-darsu moom ngay bind fii nga ne ad-darsu laysa bi sa'bin ad-darsu laysa bi sa'bin mooy leçon bi jafewul ad-darsu laysa bi sa'bin mooy leçon bi jafewul beneen exemple fi mu ne al-masjidu qaribun al-masjidu qaribun al-masjidu qaribun mooy al-masjidu jàkka ji qaribun dafa jege jàkka ji dafa jege mooy almasjidu qaribun jàkka ji dafa jege léegi boo bëggee wax ne jàkka ji jegewul kon laysa nga siy dugal kon danga naan almasjidu laysa bi qaribin almasjidu laysa bi qaribin almasjidu laysa bi qaribin mooy jàkka ji jegewul mooy almasjidu laysa bi qaribin beneen bi tamit noonu la misaal bi mu ne at-tiflu jaw'anun at-tiflu jaw'anun at-tiflu mooy xale bi jaw'anun mooy dafa xiif jaw'anun mooy dafa xiif gis nga jaw'anun mooy dafa xiif at-tiflu jaw'anun mooy xale bi dafa xiif léegi boo bëggee wax ne xale bi xiiful laysa nga siy dugal nga naan at-tiflu laysa bi jaw'an at-tiflu laysa bi jaw'an mooy xale bi xiiful at-tiflu laysa bi jaw'an mooy xale bi xiiful mais boo ne at-tiflu jaw'anun mooy xale bi daa xiif boo ko bëggee def négatif laysa nga siy dugal nga ne at-tiflu laysa bi jaw'an mooy xale bi xiiful kon tey kon xam naa fii lañ koy yemale mooy suñu exercice bi léegi nag bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di koy continuer ñu mooy suñu juróomeelu exercice bi kon ñeenteelu exercice bi lañ leen indiloon tey fii lañ koy yemale kon incha allah rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di continuer suñu juróomeelu exercice bi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu